jërë ngeen jëf mbokk yi mu ngi noonu tey ñu ngi fii ci Tiwaawan bu Cheikh Seydi Aboubacar Sy tabarakallahu di ñaanal njabootu Seydi El Hadji Malick gi yàlla defal leen yokk seen leer te wan leen nekk tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy mbokk yi di wax ni képp koo xamante ni abonné nga ci compte YouTube Mame Ndokh TV ñu ngi lay ñaan yàlla saafara say mbir zahiran wa batinan ci barke Seydina Muhammad képp koo xamante ni abonné nga ci compte YouTube bi ñu ngi lay ñaan yàlla taas la ci barke Seydi El Hadji Malick barke Seydi Aboubacar Sy seen njaboot yi mbokk yi mu ngi noonu nag tabarakallahu di leen fàttali ziaru général bi nga xamante ni Seydi Aboubacar Sy moo ko woote woon depuis 1930 nga xamante ni mooy deuxième force fii ci Tivaouane ci ginnaaw gàmmu Tivaouane mooy ziar bi ëpp doole ci Tijaan yi te Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général di Tijaan yal na yàlla yokk wéram guddal fanam jox ndigal tabarakallahu doomam yi mbokkam yi ngir ñu doxal li nga xamante ni tabarakallahu mooy ziar waaye mbokk yi di wax ni képp koo xamante ni rek jóg nga di ñëw sëriñ bi nee na am na ay pins yu ñuy jaay junni lay jar képp ku joxe benn pins jënd ko junni participer nga ci jumaay sax Seydi El Hadji Malick Sy mbokk yi muy noonu Seydi Aboubacar Sy borom banekaar bi Seydi Aboubacar Sy borom sàkkar yàlla bi Seydi Aboubacar Sy ki ni meng te ni jon ki nga xamante ni tabarakallahu démb rek maa ngi déglu ci Ibrahima Badiane muy wax ni Serigne Babacar Sy mooy ki ni meng te ni jon Seydi Aboubacar Sy muy noonu ki nga xamante ni xool boo ko xaar fekk ko ca tabarakallahu di ñaan yàlla taas ci barke waaye daal di leen wax képp ko abonné ci compte YouTube bi ñu ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla defal gudd fan ak wér ci barke yi